Bonjour tout le monde, je me nomme Batanka, sage-femme du poste santé de Mbéyène. Nous sommes à la 15e édition des 112 heures de Mbéyène. Ce qui me marque de plus, ce qui me marque et me plaît de plus, c'est la journée de la santé qu'ils ont intégrée. Et nous avons comme activité la constatation générale gratuite, la constatation ophtalmologie, le dépistage du cancer du sein et du col de l'utérus. Nous avons aussi une échographie des bilans prénatals et une offre de la planification familiale. Pour la constatation générale, nous avons consulté 95 patients adultes. Nous avons aussi consulté 60 enfants de 0 à 14 ans. Les tickets et les médicaments sont gratuits. Pour le dépistage du cancer du sein et du col de l'utérus, nous avons aussi fait le dépistage du cancer du col et de l'utérus. Puisqu'on est au mois d'octobre rose, le cancer du col et du sein reste un fléau mondial. Nous avons aussi profité de faire une sensibilisation par la vaccination des filles de 9 à 14 ans, le vaccin HPV. Nous avons environ 57 patients. Nous avons aussi noté quelques cas qui doivent être suivis par le gynéco. Nous avons aussi profité de faire le traitement des IST. Pour l'offre de la planification familiale, nous avons eu l'appui de MSI ils ont recruté beaucoup de patients. Et aussi, ça va booster les indicateurs, que ce soit le recrutement et aussi que ce soit aussi le taux de prévalence. Pour la constatation ophtalmologie, nous avons 74 patients. Dans les 74 patients, nous avons noté 13 cas de cataracte, dont 8 cataractes mûres. L'ophtalmo les a convoqués. L'ophtalmo les convoqués au mois de décembre pour une chirurgie gratuite. Nous avons noté 17 cas d'allergie oculaire. Nous avons aussi noté 15 stérisions, 3 cas de glaucome, 11 cas d'amétropie. Et aussi, l'ophtalmologue les avait donné des rendez-vous pour une correction optique, 2 cas de kératite, 1 cas de corps étrangère, 1 cas de conjonctivite et 1 cas de traumatisme oculaire. Nous avons noté comme avantage de faire des consultations fixes. Les patients, pour se faire consulter pour la constatation ophtalmologique, les patients allaient jusqu'à Dara. Mais puisque on a intégré la constatation ophtalmologie, les patients viennent directement dans le poste pour se faire consulter. De même que aussi les échographies, les patientes vraiment avaient beaucoup de problèmes, dépensaient beaucoup d'argent pour aller jusqu'à Dara parce que c'est loin. Et avec la journée, ils ont profité de faire ici l'échographie sur place. Bonjour tout le monde, je m'appelle Sinan Sam, je suis assistant social de formation. Je suis également le président de la commission santé de LPM. Donc nous sommes aujourd'hui par rapport à la journée de consultation parce que si vous savez les 72 heures, puisqu'on parle de 72 heures, c'est 3 jours. Et dans les 3 jours, il y a une journée qui est spécialement programmée pour la santé, c'est la journée du dimanche. Et pour la journée du dimanche, ce qui est prévu, c'est une consultation générale. Et également aussi, il y a des sensibilisations. Pour cette année, nous avons les différentes prestations comme l'ophtalmologie, où nous avons reçu 74 patients. Nous avons fait également aussi une consultation générale pour les adultes, qui sont au nombre de 95. Au niveau des enfants, nous avons 60 enfants de 0 à 5 ans. On a fait également aussi des échographies et analyses au nombre de 19, mais également aussi avec l'offre PF de plus de 50 personnes. Et également aussi, puisque nous sommes dans le contexte et dans le cadre aussi de Octobre Rose, nous avons fait le dépistage du cancer du col et cancer du sein pour 57 personnes. Ça, c'est au niveau des statistiques et au niveau des prestations qui ont été offertes lors de cette journée du dimanche. Maintenant, sur le côté organisation, il y avait une forte mobilisation quand même par rapport aux populations. Donc, il y avait également aussi, nous avons 5 bureaux de consultation
on a séparé les consultations en consultation générale, l'APF. En tout cas, nous avons 5 bureaux qui ont fonctionné toute la journée. Et au total, nous avons reçu 357 personnes. Le mouvement MPM qui a participé. Il y a la génération 80 également aussi qui a participé. Nous avons aussi la PRA nationale également aussi qui nous a fait un don de médicaments. Et maintenant, il y a aussi une autre ONG aussi qui a donné un appui. Donc c'est une participation communautaire, mais également aussi avec l'appui des partenaires. Maintenant, par rapport à la journée de dimanche, l'avantage est que nous avons permis à des personnes, en tout cas, de leur éviter des déplacements pour aller jusqu'à Dara, parce que pour faire la consultation ophtalmo, il fallait aller jusqu'à Dara. Pour faire également aussi l'écho et le dépistage. Tout ça, c'est des prestations qui se faisaient à Dara. Donc, on a fait le déplacement de tous ces prestataires-là pour, en tout cas, faire ces actes au niveau du poste, éviter les déplacements aux populations. Nous leur avons également aussi offert des médicaments par rapport à la consultation générale, mais nous en avons aussi profité pour les sensibiliser par rapport à certaines pathologies. Donc, du coup, c'est une activité qui est très bénéfique pour la population parce que ça leur évite les déplacements, mais également aussi ça leur offre des prestations qui n'existent pas au niveau du poste. Et nous en avons aussi profité pour, en tout cas, vulgariser le poste. Ça, tout cela, ce sont des avantages par rapport à la journée de dimanche. Maintenant, par rapport aux recommandations, nous demandons juste, en tout cas, plus de mobilisation par rapport aux organisateurs surtout. De venir très tôt et installer en tout cas les équipements. Comme ça va nous permettre de démarrer très tôt et de terminer également aussi très tôt. Parce que la population, en tout cas pour cette année, on a noté une très grande affluence pour la journée du dimanche. Mais malheureusement, on a démarré un peu tardivement. Mais cela aussi peut s'expliquer parce que les prestataires qui viennent des autres postes, qui nous appuient également aussi, ils doivent faire leur consultation au niveau de leur poste d'abord pour ensuite venir au niveau du site. Donc nous demandons en tout cas beaucoup plus de soutien en tout cas, mais également aussi de mobilisation de la part des organisateurs, mais également aussi de la part des populations. Asalaamaaleykum mbokki waa Mbéyeen, asalaamaaleykum mbokki Jolof, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Man maa ngi tudd Sina Samb di président commission santé bu MPM. Tey nag ñu jeexal li nga xam ne nii mooy programme 72 heures bi avec journée bi nga xam ne nii moom mooy journée santé bi di journée dimanche bi. Ndax 72 heures bu ñu xoolee ñetti fan lay doon àjjuma samedi dimanche bi nag lañ jagleel wàllu wér-gu-yaram mu nekk loo xam ne ni lu am solo la ci askan ndax dafa nekk un pilier boo xam ne bii nit ki bu amul wér-gu-yaram pour mu en tout cas dox ay soxlaam wala pour mu yeggee ay yitteem day nekk lu xaw a doy waar. moo tax depuis ñu commencé ba nekk tey à notre 15e édition chaque dimanche dañ koy jagleel li nga xam ne ni moom mooy journée mu wér-gu-yaram bi. léegi par rapport ak journée dimanche bi nga xam ne dañ ko jagleel wàllu wér-gu-yaram liñ ciy def très souvent mooy dañuy collaborer ak district sanitaire bu Dara ñoom tamit ñu leen di jaajëfal wax dëgg yàlla à travers le MCD bi nga xam ne nii jàpp nañ ci ren nag dañ ci amoon ay nouveautés par rapport ak li nga xam ne nii moom lañ fi def ndax li ñuy def mooy consultation générale maanaam xool ndaw ñi ak mag ñi bu ñu xoolee li nga xam ne xool nañ ko fi ci ay mag saytu seen yaram ñi ngi toll ci 95. bu ñu xoolee li nga xam ne saytu nañ ko ci ay xale ñi ngi toll ci juróom-benn fukk ñu def nañ fi aussi ay écho pour jigéen ñu wéru ñàkk ay analyse lu toll ci ñaar fukk mais également aussi am na ñu fi defal PF am na ñu fi defal aussi dépistage cancer du sein ak cancer du col parce que bu ñu fàtte ne aussi ci weeru octobre lañ toll et que octobre bu ñu fa tollee xel yëpp dafay dem ci octobre rose muy lépp lu jëm ci wàllu en tout cas sensibilisation traitement ak dépistage du cancer du col ak du sein. mais ren aussi dañ ci yokk li nga xam ne ni mooy aussi consultation ophtalmologique mooy di xool ñi nga xam ne ni dañu am jàngoroy bët wala ñu am ay problème ci seen ay bët ba tax na jël nañ ci lu tollook juróom-ñaar fukk ñoo xam ne nii gis nañ leen xool leen docteur bi saytu leen mu am ci ñoom ñoo xam ne nii ñii am na ci ñoom cataracte ba tax na sax moom ci boppam daf leen jox rendez-vous Daara am na benn camp de chirurgie en tout cas benn journée d'opération bi am foofu boo xam ne gratuitement la war a doon léegi après moom convoqué na leen foofu par rapport ak loolu pour mën a def suivi bi. léegi par rapport ak li nga xam ne nii nag mooy les moyens par rapport ak aussi parce que képp ku wax santé xam nga ne aussi santé dafa cher wér-gu-yaram aussi dafa cher donc ce qui fait que
dafay laaj ay moyens yu bëri te ci wàllu woowu nag dañ ciy jaajëfal vraiment waa NPM am nañ ci taxawaay bu am solo jaajëfal ci aussi waa le comité médical comité santé bi aussi bu nekk fii nii CDS bi ñoom aussi gis nañ ci seen taxawaay mais également aussi di ci jaajëfal waa génération 80 ñoom tamit gis nañ ci seen taxawaay bu baax a baax di jaajëfal aussi waa PRA yi nga xam ne aussi ñoom aussi may nañu un bon de médicament pour 200 000 francs noonu daal lañ colmaté budget bi maanaam ku ci nekk dugal nañ ci sa loxo am nañ ay partenaires yu bëri yoo xam ne ku ci nekk dañ cee dugal sa loxo am nañ benn ONG également aussi boo xam ne appuyé nañu par rapport ak journée santé bi ñooñu ñëw constitué budget bu santé bi pour cette année. waaw journée santé bi dafa am njëriñ te am solo parce que li tax mooy daf ci bëri yoo xam ne nii boo ko bëggoon a def tey il faut nga dem ba daara maanaam lu mel ne ophtalmo gis ko la xoolal say bët wala aussi nga def li ñuy wax échographie wala nga def PF wala dépistage cancer du col ak cancer du sein yooyu yëpp boo ko naroon def tey il faut nga dem ba daara te boo demee daara non seulement di nga pass mais également aussi di nga fa yendu te boo fa yendu aussi di nga fa it loo lekk ak loo naan donc le fait que ñu déplacer prestation yooyu noonu indi ko au niveau du site indi ko ci poste bi loolu dafay faciliter population bi pour ñu am accès aux soins de santé yi nga xam ne nii peut-être mënuñu ko woon am fii loolu c'est benn la ci avantage yi ñi ci profité également aussi di remercier une dame boo xam ne aussi moom tamit jàppale nañu wax dëgg yàlla ci matériel yi nga xam ne ni mooy dépistage cancer du col ak cancer du sein d'habitude bu bëgg ñuy tudd dërëm mais aussi moom dañ ko ciy jaajëfal bu baax ndax gis nañu appui gis nañu taxawaayam ba tax na aussi loolu aussi tamit day may poste bi également aussi mu am jëmm maanaam nit ñi aussi bàyyi ko xel gis ko ndax dina tax aussi turam egg fu sori mais dina yokk aussi mobilisation bi nga xam ne ni affluence bi nga xam ne moom mooy am ci poste bi ñuy wax ne journée dimanche bi daal journée la boo xam ne bu am solo ndax dina permettre population bi en tout cas te en plus aussi dina tax gis nañ fa ay hospitalisation ay cas urgence yoo xam ne ni à travers journée santé bi lañ leen jëlee en charge. waaw li ñuy ñaan rek mooy par rapport ak prochaine édition yi mooy que ñu gën a taxaw gën a am une mobilisation parce que ñëpp xam nañ ne santé dafa cher te li ñuy am comme budget vraiment souvent du doy mais également aussi wàllu organisation bi tamit ndax gis nañ aussi nit ñi ni ñu fi bëree woon xawoon na compliqué trop pour organiser leen loolu aussi ñu bàyyi ci xel ba nga xam ne année prochaine en tout cas nit ñi dañuy teel a génn ñu teel a indi bâche yi teel a indi chaise yi ba nga xam ne bii population bi bu ñu ñëwee ñiy faju dinañ am fu ñu toog mais également aussi ñu bàyyi leen xel en tout cas ci côté ay wàllu ndox ak yooyu yëpp parce que gis nañ ne ren aussi yooyu yëpp amoon na problème mais ñu gën a bàyyi xel journée santé bi daal gën a organiser wu ba nga xam ne bii une prochaine fois ñu teel a mobiliser également le budget loolu aussi nañ teel a mobiliser le budget parce que aussi budget bi bu ñu ko yéexee jot rek loolu day xaw a plombé suñu organisation loolu aussi ñu ngi ciy ñaaxaat ñëpp ñu gën a bàyyi xel daal incha allah journée bu santé bi. waaw suñu kàddu bu mujj mooy rek di jaajëfal ñëpp di remercier ñëpp ndax xam nañ ne 72 heures bi dafa métti parce que à partir de bay boo mënee une semaine sax lay def léegi te journée dimanche bi comme dafa nekk ci cat bi day fekk ñu bëri dañuy toxi day fekk ñu bëri dañuy sonn ba tax na mën nañ comprendre parfois yenn poids yi ciy am mais lépp rek pour njariñu askan bi la parce que ñun lépp lu ñuy diffuser rek dañ ko def pour population bi amul dara loo xam ne dañ ko fi defal suñu bopp te xam nañ ku ci nekk yéene bi nga am ci mbéyeen waxuñu sax pour santé bi kese mais ñun ñëpp ku ci nekk xam nañ yéene bi nga am ci mbéyeen xam nañ yéene bi nga xam ne moom nga am ci askan bi mais dañuy continuer rek di ñaanal ñëpp que yàlla ñu yàlla may ñu koy fekk ay ati at yàlla di ñu may également aussi ñu koy taxawee mais surtout également aussi yàlla may ñu kàttan ak ay moyens ak ay partenaires bi nga xam ne ñun dootuñu soxla sax di yëkkati suñu xaalis di si def parce que loolu mooy suñu perspective mooy que ni journée santé bi ñu dem ba am ay labo yoo xam ne ñoo koy financé ñoo koy gérer ñu ànd ak ñoom ak ay médecins yoo xam ne nii dinañ def journée santé ba mu jeex te dërëmu MPM bu ci dem wala dërëmu benn suñu dërëm lu ci dem mais c'est des partenaires qui vont financer ça loolu mooy suñu objectif ñoo ngi ci di ci liggéey te di ñaan yàlla rek ne ñëpp ñaan ne ñëpp jàpp ci côté bu mu mën di doon moo xam santé bi la moo xam journée samedi moo xam journée vendredi bi en tout cas 72 heures yi nañ ci gën a taxaw parce que dem na ba nekk léegi une dimension je peux dire nationale nekkatul ci ñun rek la yem ñu gën ci bàyyi xel di jaajëfal ñëpp di masawu ñëpp coono di ñaanal ñëpp jàmm